خديجة فياك يا يداري سمعتها قبل فاقت كل مفتحا وصليا يا إلهي موضم ملغو سارك إلى رحمة الرحمن بنت سين من قبل إجرتي يجي من فلا تخن وصليا يا إلهي موضم ملغو من النبوة عمل في رمضان جاورت بالحجون لا دعاء وصليا يا إلهي موضم ملغو من النبوة عمل في رمضان جاورت بالحجون لا دعاء وصليا يا إلهي موضم ملغو ولم يصلي عليها بدر صافعنا سلم عليه لا غير منقسم وصليا يا إلهي موضم ملغو وبعد سولة الملا تزوجا من بعد سكران عمل الحسين وصليا يا إلهي موضم ملغو وهاجر إجرة الأبسانيات سكن أما جنة الفردوس الأعلى وصليا يا إلهي موضم ملغو في صدتنا قطرة خلفا وإسات من هي ثانية القتنينا وصليا يا إلهي موضم ملغو وأظهر القول قد ماتت خلافة فاروق بآخرها داخل ساتهم وصليا يا إلهي موضم ملغو إذا أما خير البرايا تركا جعلت منابها لموسى فاتنا تهمنا وصليا يا إلهي موضم ملغو إذا أما خير البرايا قرد في وخلور منابها لموسى فاتنا تهمنا وصليا يا إلهي موضم ملغو إذا أما خير البرايا برد في وخلور منابع لموسى فاتنا لتهمنا وصليا يا إلهي موضم ملغو إمام مودسي أما مرام jëfal nga yàlla sa boroom wax nga Rasuul lu ñépp yéem tanti taggam yi jël nga ko maam Maodo si amoo moroom a tax buñ la nee Seydi El Hadji Malick comme woyo gën a xumb nga daal ni lim wax yonent bi waaye dangaa war ni li mu waxal yàlla Abdoul Aziz bii moo yor listu kër gi lu ñu samp jox ko limba
dama ko laaj ni ko sa maam Maodo ñaata jàkka koy déglu mu ni 258 000 mosquées ñu ngi déglu borom parisol bi liste baa ngi kii dul fen 58 000 mosquées ñu ngi déglu borom parisol ba moo tax ma ni ko nu nguy jaajëfal maam aas liggéeyam rafet na fii liggéeyam ci réew mi kuy siña baax siñel nga ko te réew maa ngi kaay dem foo taxaw jàkka yaa ngi riir kii ku fab tey sa làmmeñ booy waxuk mbaax waxal ko ko demal Ndar demal jël Jóob ba Kawlax gannaaw Podor imaam boofu woola bayka lay wax liggéey na ko te aas alquran ñaareel ba mooy lan sunna su Rasuul la teg ay dëggoom jëf yii mu jëf aas jamee fu ko liggéeyal sunnaa tax Maodo xay woo Rasulullah Alaaji Abdu Kan xëye Kawlax te daawu ñëw te tàgguwu ko Maodo jëm jag saaw Alaaji Abdu Kan ni put Maodo nar a yéeg ca saxaar ga wàcc piir jëm jag saaw Alaaji Abdu Kan nuyu ko mu ni ko lu xew yow ko daawu ñëw te yëgoowunu lu xew mu ni ko dañu ma bett bolokaar nee na duma ni allahu akbar ca jàkka ji te ñaanu wësu fa da koy tànqal loolu nag buum bu yolomee danga koy yeew ci yëkku baatu yëkku kuy Seydi Hadji Malick recevoir ko ca bureau chef di gaaru Tiwaawoon ni ko toogal ma téléphone ma télexé Muhammad boo amee juróomi fan te bolokaar abalu la ma dollee Cheikh kurusam jonkan ca gaar ba di télexé Allah ya Rasulallah ya afdalal wara faananu fii di qin sadidi tarakumi yéen a ngi dégg mu tolloog jullik suba julli juróom ñaata la di juróomi waxtu Maodo def juróomi telex alaa ya rasulallahi ya afdalal wara faanaanu fii diiqin sadidi tarakumi mu tolloog suba waanaanu fii dayqin walam naarju farijan si wallahi waleedi li sublil makaarimi mu tolloog tisbaaw sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina gariban kama fi lbati yaa xayra raayimi mu tolloog takkusaan ilaahi faj'al ahlana ala gurbatin wa ala tibaayi sunnatin fi taraaxumi mu tolloog timis nahuddu alayha bi nawaajisi mislama bi qaala fil isaayi nadratu asimi mu tolloog gee mu ne ko dellul Kawlax bu bis bi dellusee te noppalu la ma jeex jox Cheikh kurusam ñetti fan lañ ca teg ñu rawee ko ko moo tax ma ne li aas daj ci dekkal gi ca ay nattu ak xatal ngireeg sunna si mooy feeñalaat aas woyoon na ko alaa ya rasulallahi ya afdalal wara faanaanu fii dayqin moo tax lii musul neex waxoon na ko alaa ya rasul